yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci benn aaya bu ma doon liir léegi mais aaya bi mel ni musuma ko dégg waxin bu yéeme yàlla ne wa ida massa al insana durru daana li janbihi aw qaidan aw qaima falamma kashafna anhu durrahu marra ka an lam yad'una ila durrin massa yàlla ne doomu aadama bu ko jafe-jafe ak feebar dalee daf ñuy woo di toroxlu moo xam dafa tëdd wala mu ngi toog wala mu ngi taxaw waaye daal daf ñuy woo di toroxlu pour ñu dindil ko yàlla ne buñ ko dindilee day mujj fàtte ñu comme si que sax musta am benn jafe-jafe ba jublu ci ñun loolu man li ma ci jàngee rek mooy nit ki ba ngay sàkku dara ngay ñaanlu di def ay ñaan di toroxlu ci yàlla boo ko amee nga ni sa ngóora la boo ko amee nga ni sa investissement la boo ko amee nga ni nangam nangam fàtte ngërmande yàlla. waaye li ci gën a yéeme nag fin bi mooy li yàlla wax ne kadhalika zuyyina lil musrifina ma kaanu yaamaluun yàlla ne exactement nii laay rafetalee ñi nga xamante ne dañuy yàq di xaabaabal seeni jëf maanaam borom dafay dem ba dafay gëm boppam gëm goo xam ne day jàpp ne moom mooy may boppam day jàpp ne lépp lu mu def ci effort am la ko defee ci ngóoram la ko defee yàlla nañ ci yàlla musal yàlla wane na ne loolu noonu dëggantaan goreedi la te goreedi bi gën a ñaaw mooy nga goreedi sa diggante ak sa borom yàlla yàlla may ñu koy sant laka alhamdu wa shukru ya rabbi laka alhamdu mawlana ala kulli ni'matin wa min a'zami ni'ma ya qawli laka alhamdu. yow mi déglu vidéo maa ngi lay woo ci bés bi nga xamante ne ñun dañ koy taxawal depuis 8 ans ci weeru koor muy bésu alquran bi nga xam ne ay xale la ñuy dajale defal leen concours alquran ñoo ngi la ci woo ci sa teewaay ci bés bi le 23 mars incha allah fii ci Thiès waaye tamit ci sa participation yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm may ñu lu gën a kawe liñ doon am ci at yu weesu bi jaahi rasulillah inda allah